xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Tahirou Sarr di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiital mouvement politique bi ñu dippee les nationalistes sénégalais yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne lu ñu teg loxo kii di Badara Gadiaga teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon c'est li ni mel. kii di Tahirou Sarr ne lu leer ba am moom mooy que ne ci émission bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kookee di Badara Gadiaga te c'est li ni mel mu amoon akub xullo bu jaaroon ci diggante moom ak Amadou Ba bu Pastef ne ko amaloon misaal jëmale ko ci werante boobee da ngay wax que ne Amadou Ba bu Pastef dafa daal di rendi xar ci place publique bi Badara Gadiaga ne ko dayoo yaa rendi xar bi ñu daal di jàpp Badara Gadiaga daal di koy tëj daal di bàyyi Amadou Ba bu Pastef mu libre ci réewu Sénégal te ne li ni mel du dëgg du yoon nee nag ngir jàppe yi nga xam ne ay jàppe gratuite la antidémocratique la pour mu daal di jeex ci réewu Sénégal faaw premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di changer ay discours daal di am akub discours boo xam ne day gën a daal di boolale day daal di gën a fédéré bépp sénégalais ne Ousmane Sonko bu mu daal di fàtte que ne ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi xeetu wax ku bon gu nekk daf ko doon dégg te ne li ni mel teewloon mu daal di gagné sympathie ak mbëggeelu sénégalais yi nee nag kookee di Ousmane Sonko posture boobee mu amoon ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi boobu la war a daal di continuer di am te moom mooy nit bu la tooñee sax nga daal di koy andil akub réplique après nga daal di continuer daal di nekk sa liggéey waaye ne kookee waru fee taxawee daal di nekk comme akub soldat di menacer képp koo xam ne amul akub idée boo xam ne dafa daal di correspondre ak idéologie wu parti bii di Pastef donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo war a xoolaat taxawaayam bu ko defee jàmm ne ñooy ci ëtt politique bi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.